salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Yada High Tech. Parfois da ngay am benn fichier vidéo bu diis mat 1 giga 2 giga 3 giga nga war ko compressé te bëggoo perdre qualité bi. am na benn logiciel bu ma leen di présenté tey nga xam ni da lay permettre soo amee benn vidéo bu diis nga compressé ko te qualité bi du wàññeeku maanaam di nga ko mën a seetaan correctement. da ngay dem Google nga bind Handbrake noonu la logiciel bi tudd. soo bindee Handbrake dana la indil résultat nga jël bi ci kaw bu la neexee boo cliquer fii nii dina la dugal ci page d'accueil page site bi. léegi soo ko bëggee télécharger fii ngay ñëw fii nii en rouge moom mooy lien de téléchargement bi fii mooy site officiel bi. boo ñëwee am na ay version yu bari Windows Linux Mac pour dem ci Mac yëpp am na mais man instant Windows laa yor. waaw bu ñëwee nga def démarrer le téléchargement man IDM lay télécharger léegi dañuy xaar ba téléchargement bi pare. voilà téléchargement pare na léegi da ngay def ouvrir comme dañuy installer yeneen logiciels rek dañ koy installer amul benn différence ak ni ñuy installer yeneen logiciels yi. ba neexee nga def benn icône ci bureau bi day def icône ci bureau bi logiciel mu nekk nii mais su ma tijjee da ngay gis day am problème pour ubbeeku dernière version bi day am problème pour ubbeeku ci Windows 11 wala Windows 10 dañ lay demander nga installer logiciel bii nii bu tudd Net Framework. mais man dama leen di conseiller bu dee da leen nar a sonal ngeen télécharger version 1.3.3 mooy version bii nii ma yor 1.3.3 version bi c'est une version stable. moom ngay dem nga télécharger donc koy bind Google rek da ngay bind Handbrake 1.3.3 comme ça nga installé ko soo ko installé da lay wax nga cliquer fii pour nga désinstaller bi fi nekk. man su ma cliquer da lay proposer bële lay dindi mu remplacer ko ak version 1.3.3 léegi dama koy installé waat su ma installé léegi jeex na su ma ko tijjee dina ñëw parce que version bee ne moo gën a moderne mais day am problème pour marche. léegi nañ dem moo leen ni ñuy convertir vidéo comme ça vidéo bi laa bëgg convertir da nga koy glisser rek nga déposer ko ci logiciel bi soo ko si déposer da nga gis day chargé wu. léegi bu chargé wu ba jeex bu jeexee léegi da ngay xool vidéo bii nii taille bi lii la li mooy taille bi mooy vidéo bi léegi damay dem ma convertir ko ma compressé ko da ngay ñëw nga utiliser paramètres yi may utiliser nii. damay dem général man 480 laay tàmm jël 480 fast bii nii laay jël bouton vert bi mooy démarrer soo cliquer démarrer après da nga gis benn barre bu verte buy démarrer ci suuf pour wax la progression bi ci suuf am na benn barre de progression bu fi nekk moom la wax ni mi ngi dem. léegi yow da ngay xaar rek ba affaire bi jeex da ngay xaar ba affaire bi dem ba jeex. am na yeneen option bu la neexee nga régler ko pour bu conversion bi jeexee machine bi fay wala machine bi nekk en veille yooyu paramètres yëpp am na si. léegi bu jeexee après dañuy dem voilà ñu xool liñ compressé ak vidéo originale bi quelle est la différence. di ngeen gis ni amul presque benn différence vidéo originale moom moo nekk nii. voilà moo nekk ni benn